وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ma jóg roy fi Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayub Saaliw maami Basmile ma jóg roy ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayub Saaliw maami Basmile su may tagg Sëriñ Saaliw mbégam gaa yi xarnu bee ci barkeb Sëriñ Muusaa Kasa maam jalaay dale gannaaw bismillaahi barki Seex Bamba xaayidi ilaa natihi seyqi suyooqi mu amali xelaw looti leen mbooloo mi dég looti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw mbégam gaa yu baax yi le xarit baax du weesug baax bu Seex Bamba del si woon yonente bi teewaat fii du tax man ma jóg file Sëriñ Saaliw wooy Seex Bamba tey jii ci xarnu bee te Seex Bamba moo yonnen dëggaleen ko waajile xarit yàlla ak yonente beek Bamba benn lañ dañoo bokkul luñ bañ bokkul luñ bëgg waajile Sëriñ Saaliw wooy seen ndaw ci bii xarnu doy na ma bu may dellu gannaaw mu ko yal na ma dimbali sangub sangi yaa ngi sangub sangi yaa ngi sangub sangi yaa ngi kuy géwél way ko war na la Sëriñ Saaliw wooy Seex Bamba tey jii ci suuf si le ki la yor ji koy Seex Bamba booleek yu Mustafa booleek yu Mustafa alayhi salaatullaahi moom ñooña ñole subu sayri ak asaani ak kaw bi del si woon dinañ tagg Sëriñ Saaliw ndemoo wuutu ñooñale jikkoom yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma nga Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile jikkoom yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma ka Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile nabiin ci lay doore Seydi Mustafa alayhi salaatullaahi moom ñooña ak ñale nabiin ci lay doore Sëriñ Beedi Mustafa xalilun abibun misluhu deer ci gaayile najiyun xaribun yeggaleel way wi sooman ne Sëriñ Saaliw wookan nen bi lu ñu wute yow mi le naqiyun taqiyun saalihun wax ji sotti far wa wallahi kii mooy kooka seetlul ma yow mi le nabiyun adibun waaya it ba waay wa mat ji koy Sëriñ Saaliw lan fi doot lim nangul mali hadiyun bilaa qisin alimun muallamun saqiyun bilaa manin tadeem bir na gaayile najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al-aamiru naahi xerawlul ma yeggale naqibun raqibun mustajibun musassabun masiun malaasun wa huwa mawaasin ku dendale Sëriñ Bamba ak Yonent bi ñooy lenn far te Seex Saaliw ak Seex Bamba dañ leen di jaawale melay Mustafa al Muxtaaru Sëriñ Saaliw
da ko roy ci baayam boo lekook lañ ko donnale nasibun soota ya muqaddamun ala naasi fii sal arsi mooy leen ci waajile ku xam Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëggu la dëgga leen ku dëggal yokku yéet déglu kadile jikkoom ak jikkoy Yonent bi lu ñu te xawma ko ki lay kooka moom nag dootu am kem ci dun bile sangub sang yaa ngi gaayi bi xarnu moo ci gën jógal bàkku yow doo cu